ndànk la Bueno, nó giặt đi. Reug Reug bu Saloum ndeysaan noonu la dugg see fii ci open press bu Njaxate war a daje ak Reug Reug bu Daaru waa Njaxate siyaar na ma leen seen doom a ngi noonu ñu jàppale leen ko ndeysaan war naa mën a doon roi des arènes ndeysaan waaw waaw Cheikh Gaynde mooy assurer animation bi l'incontournable Cheikh Gaynde moo ngi noonu ndeysaan nee naa leen yéen a ngi ci Jobalay TV abonnez et partagez pour vos événements contactez-nous contactez le service commercial de Jobalay TV waa Njaxate jaar naa leen Daouda Gueye jaar naa la mënuma ñëw Njaxate te duma la nuyu waaw waaw la yëngu de Reug Reug bu Saloum seles waaw waaw boo doonoo Reug Reug da nga doon champion Cheikh Abel Gakou production li nga def xamuloo ko sax ndeysaan Reug Reug mu ngi wane boppam fii ci open press am fii ci Njaxate ça c'est beau ça Reug Reug bu Njaxate le futur roi des arènes le futur champion jàppale leen seen doom ndeysaan
yéen a ngi Jobalay TV. Jobalay TV Reug Reug bu Saloum nekk fii ci Njaxate war a daje ak Reug Reug bu Mbijeen Daaru niki suba te kër ngeen séeréer Cheikh Abdou Dokou production kay ñoo Reug Reug ani xala Reug Reug bu Saloum ñoo suba say doomu ndey ñu ak say xarit Reug Reug waay kuma sant Reug Reug yàlla na yàlla fekk amul yoon de
mais yéen waa Jaxate dama leen wax ne ci combat ngeen jëm diggante Reug Reug bu Buteen Daaru Reug Reug bu Jaxate combat bi suba la lu waay doon jaay léegi tey mu lamb Reug Reug bu Daaru Buteen nee na suba waay Jaxate du ñu reer man la koy maa ngi siyaar gaa yëpp Sego bu ñu Reug bu Saalum doomu Saalum la du doomu Jaxate de waaw ëllëg doomu Jaxate moo kii mais Reug bu Saalum moo affiché fépp mais bu fekk ñu dem rek doomu Saalum lañu affiché mais maa ngi bëgg gaa yëpp c'est que man moom micro quoi maa ngi bëggee gaa yëpp Saalum képp koo bëggee Reug bu Saalum maa ngi lay bëggee di la woo si combat bi sama waay sama grand frère bi sama gannaaw ah su ko yàlla baax na yàlla def jàmm mais foog nga tontu ci li ma la wax Reug Reug bu Daaru nee na suba waa Jaxate du ñu reer mon frère moom mu reer c'est que musu kompo kooku tey bu demee leçon muy xalaat lamb di xalaat école di xalaat classe di xalaat njum mu nekk xel benn la man lu ma daj si entraînement yàlla la mais lu ma daj si entraînement xam nga sama yóbbu waaw léegi nga xamante ne nii moo di le promoteur Cheikh Abdel Gakou daf may yóbbante nee na ngeen teel a ñëw neexal géew bi def li ngeen war a def lan ngay wax nga xamante ne nii moo di promoteur bi Cheikh Abdel Gakou production waaw loolu aussi soxla Tom Cheikh maanaam moom démb loon tey dara ñëw démb loon tey dara ñëw papam moo jaay sama baax bu ndaw bi tool dafa dugg maanaam tam di wàll yaa ngi di bay mu fekk moom may déglu ay njub mu booy foo dëkk ma man Jaxate mu ne ma mbër nga mën a ko waaw mu xool ma asma njaxoo mun ma yow la xam aussi daa ma yow la après sa déwén sa yaakaar naa ne laa ñëw noori géej nooy Kafountine sama grand frère Niass Ouma Bila mu ngi ñëw xas bi. waaw capitaine Saloum. capitaine Saloum. amu seen fay. amu seen fay. Niass Koumba man bu amee doole Niass Koumba la bàyyi góor. Mame Lamp Badou Moussa Saloum. génération kenn sa dóor. waaye man mooy loolu.